أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj al musabaatul ashru fan la bàyyi ko ak naka lañ koy jëfandikoo. moom de ci wérd yi nga xam ne siiw na ci tariqa yëpp ci tasawuf dañ koy jëfandikoo la. moom Xasaali rotal na ko, Abu Talib al Makki am nañ ko seeni téere dañuy wax nag na ci xudar la jóge. ñaari yoon lañ koy jëfandikoo ci bis bi, balaa jant bee so ak balaa jant bee fenk. xëy na li ma ta bàyyi loo xel mbokki foofu nag mooy werd moom de su ko jékki-jékki jël ci téere noonu di ko jëfandikoo. ku ko soxla da ngay dem ci ko am sanad bu jokkaloo mu jox la ko. dañ ci sart nga jëlee ko ci ku ko jëlee mu toftala noonu ñoo ñëpp am ndigal ci joxe ko, waaye di su ko fekk rek ci téere noonu di ko jëfandikoo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jëw nit ginnaaw ba mu dajee moom ne ko baal ma àq, nee na mu ne baal naa la, ndax loolu mën naa far jëw ko. ak it nee na ku jëw nit koo xam ne gisu ko daal mu ñuy def ba yàlla jégal kooku. waaw nit de soo ko tooñee moom xëy na la gën ngir mu baal la da nga koy wax ne ko tooñ naa la tooñ koo xam nag jëru mu di la ko wax, waaye daa bëgg nga jégal ma ngir yàlla wala baale ma, waaye jékki-jékki rek ne ko baal ma àq mun la baal naa la noonu ci àq joo xam ne yëgu ko it loola du leerut. kon li gën mooy bu la leeree da nga ko wax lu waxuwut, nee ko man kat dama laa masa tooñ ci loo xam ne jërul sax ma di ko baamuwaat ndax du rafet, mu bëgg nga jégal ma ngir yàlla. bu dee kum tooñ ci gisu ko nag na xam ne àq ab jaam moom soo ko amee àq bu ëllëgee da nga ko fay. moom faw nga baalu ko fii ci àdduna mu baal la, wala su yowmal xiyaamee nga fay ko ci sa jëf yu baax, wala ñu wàññi lu bonam fay la. kon lu mat a moytu la. ku ko def nit it fexe ba dem ba gis ko jéggulu ko mooy la ca jiitu. soo xamee nag faatu na wala xamoo ci moom dara nag li war nit ki mooy mu góorgóorlu ci bareel jëf yu baax bu wëllëgee mën koo jox ak xam dese loo xam ne yàlla dana ci mën a sukkandiku, yàlla dana ci mën a dana nekk sababu si yàlla yërëm ko. waaye mot naa moytu loolu daal. su dee nag alalam la jël moom faw day jël alal di delloo ko. su ko fa fekkut wala gisu ko mu delloo ko ak njabootam, su gisu kenn ci ñoom mu saraxel ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom fi mu nekk can junni ak yooyu lañ ko fay joxe, mu laaj ba xam ndax loolu dana wér wala du wér. waaw bu fekkee day sukkandiku ci mazhab Malik di nga xam ne ñoo xam ne aqallu sadaqa gën jaa néewi can mooy rubu dinaar. bu dee loolu de junni matu ko, ndax rubu dinaar garaamu or bu tegal dara la, te garaamu or rek mu ngi jar ay 24 000. bu fekkee ne kii sukkandiku ci mazhab bi wax ne can du yeesu rubu dinaar day junni matul aqallu sadaq. aqallu sadaq nag lu ko matul ab sëy buñ ko jëfasee du wér bu dee ci mazhab Imam Malik feeg matuli wuñ ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu leeral ko fukki rakka ak ñaar yonent ay salaam waxoon nañ koy defee. xaw ma fu yonent ay salaam tudd fukki rakka ak ñaar yu ñuy def. li ñu xam ci yooyu daal mooy rawaati bi tisbaar des na julli njëkk tisbaar ñaar wala ñeent rakka, ginnaaw tisbaar ñaar wala ñeent, njëkk takkusaan ñaar wala ñeent, ginnaaw timis ñaar wala juróom-benn, ak njëkk gee ak tahiyatul masjid ak fukki rakka ak safa witar ginnaaw gee. yooyu ay naafila la yoo xam ne yu sopp la ci diine ji. amma ber fukki rakka ak ñaar yu wax nag yoo xam ne da ko ber wax ko xaw ma ko wax dëgg yàlla. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am barab bu taq sobe, ndax bu lalee ca kaw loola dara dana ci mën a julli. ak it muy laaj mala yi nga xam ne seeni ngaanuwaay sobe la. waaw barab bu taqee sobe mën ngaa lal ci kaw dara.
lu mel ne tey ab sajaada loolu moo tax ñu bëgg ñu taamu ko di ko wut di ko jullee nga xam ne boo ko laloon ci kaw basang wala kaw tappi wala ci peron wala suuf fekk mën na am sobe nga fa waaye yow fi nga taxaw ci kaw tappi nga taxaw wala sajaada bi dox na sa diggante ak sobe si su boobaa boo ci julli julli ko dana wér. mala yi nga xam ne nag seeni ngaanuwaayu sobe la mooy yi nga xam ne dañoo sib ku ko lekk wala mu araam ku ko lekk wala yi nga xam ne lekk leen dagan na waaye ñoom dañuy dunde sobe ci misaal ginaar goo xam ne ci ngunu la nekk lekkul sobe xanaa ñu koy jox peppa yooyu rek kooku ay nefereem du sobe waaye bu dee dem ci sën ba nag di lekk sobe boo ay nefereem sobe la donte moom lu ñu lekk waaye lu mel ni xar ak nag yi nga xam ne ñaare duñ lekk sobe ñoom ay ñax ak ay yooyu la ñuy lekk ñooñu seeni ngaanuwaay ak seeni nefere du sobe kon lépp loo xam ne lekk ko dagan na te du lekk sobe loola mooy lu am ngaanuwaayam ak sobeem nekk lu laab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sujjóotu alquran ndax jublu xibla charte la ci ak ndax bu la fekkoon ci barab mën nga tuxu dem feneen foo mën a sujjóote. sujjóotu alquran dañ ci sart julli muy laab, taxaaratul xadas, taxaaratul xabas ak yooyu yëpp ak jublu xibla ci la bokk. fiñ mayee julli bañ a jublu xibla foofu may nañ fa nga sujjóot bañ a jublu xibla mooy nga ne ci oto wala nga ne ci tukki ne ci daaba nga xam ne sëñ ngaa naafila ci kaw daaba ja foofu it boo doon jàngal Alxuraan sëñ ngaa sujjóot fu daaba ja jublu nga jublu sujjóot fa waaye bu dee da ngaa toog nag ci barab ci suuf moom liñ sart ci julli loolu lañ ci sart su ko defee nag bu fekkee nit ki fi mu nekk mënu faa sujjóot ci kaw wala feneen la mu wàcc daal di sujjóot loolu dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne nee na borom këram daa tàlliwut lool léeg-léeg muy jël ci alalam loo xam du ko yëg mu laaj ba xam loolu dana ci am bàkkaar wala déet. bu fekkee ne li mënta ñàkk ci dundam la dee muy àq yi ko borom këram ameel ci la bokk bu ku nanguut a jox sañ na koo jël faje koy aajo moom ak doomam waaye nag bu mu weesu mukk aajo boo xasee weesu aajo àq yi mu ameel nga xam ne moom borom këram ko war a jox su boobaa nag bu ci jëlatee dara day am bàkkaar waaye li nga xam ne moom àqama joo xam ne da ko war na jox te jox ko ci am ko moom bu fexee ba jël ko it moom ak doomam ak njabootam su boobaa loolu ci am bàkkaar waaye na fexe ba mu doon loolu nag waaye léeg-léeg yoo jàpp ne ay aajo la te du farata nag loolu taxul ñuy wax waaye farata yi nga xam ne ci dund gi la bokk lu mu lekk lu mu naan lu mu sol bu aajo woo yére te xañ ko moom mu dem jël ca alalam lu mu yëgul dem jënde ko loola moom njabootam ñu lekk su boobaa lu ci am bàkkaar insha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na iblis lan mooy cosaanam li ci alxuraan wax mooy kaana minal jinni ci jinne yi la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ay at yum julliwut ñu wax ne nee na bu koy fay day def bisu set mu fay julli juróomi fan mu ne ndax moom bu tuuboon tuub gu sell rek loola du ko doy walis muy fay bor yooyu. tuub gu sell gi fay bor yi ci la bokk maanaam balaa tuub gee sell day fekk daa fay bor yi ndax tuub dabaatal liñ mën a dabaatal ci la bokk sart la ci loolu war bàyyi xel maanaam ngir tuub gi sell bor ay àq yi nga xam ne nii mën na koo fay da ko ci la bokk kon mën na koo fay day fay julli ndax soxla yi mën a am rek delloo yàlla àq ma ci jiitu te lu julli donte juróomi julli maa lu ko ëpp la li muy jël ci bis bi ci moom li la si bis bi leen lu mu bëgg a def li mën na ko ci def kon ngir tuub gi dëgg moom faw day fay bor yooyu su yàlla dogalee nag am bis yoo xam ne mënta matal juróomi li mën a matal dañoo wax ne kii fay bis bu ne juróomi julli juróomi fan kooku nekkatul ku sàggan waaye ku am ngànt ba àggoo foofa it da ngay fay li nga man ba ngay matal waaye wax ne na ko tuub bu tuubee rek ñu faral ko loola tuub ga sellul su boobaa tuub gu sell da cay bokk liñ war a mën a dabaatal ci bàkkaar ba ñu dabaatal ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku takkoon soxna fase ko te jotewuñ dara ndax day idda wala déet. te ku fase soxnaam njëkk ñuy jotee idda warut soxna sax bu fekkoon daa faatu nag njëkk muy jote moom dana iddawu dana tënju mu muuru ba noppi doon waaye bu fekkee da ko fase nag moom idda waru ko ginnaaw jotewuñ la ca war mooy xaaju cen bu fekkoon dane jox na lim ba mu waxoon ci cen bañ koy maye ne dana ko jox léegi genn wàll ga la koy jox bu fekkee jotoon na ko jox lépp
ndaw sa war naa delloo xaaj ba su ko borom kër ba mayit waaye idda waru ko moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy takk ab chrétien nuñ ko koy mayee. mooy chrétien yi nañuy maye lañ ko koy mayee ñooy kilifaam moo xam ci maire bi lañ ko mayee wala ci seen jaamukaay ya nañuy mayee ñoom noonu lañ koy mayee pas-pas booba ci lislaam dañ koy nangu. muy laaj ba xam ne na ndax lislaam teg na ay charte ci takk ab chrétien gënul nag maanaam daganal na ko moom daganal na takk ab chrétien ahlu kitaab mooy juif wala chrétien lislaam daganal na ko waaye gënul nag ci ab jullit rawatina bu dee koo xam ne réew moom nekk ñoo yilif ñi diine jooju ñoo yilif nit ñi wala boog lañ fay doxalin daal boobu dee jullit boo fa amee doom it doo am daanaka baat ci doom ji loolu moom lu ma di moytu la ndax bokk na ci li tax lislaam xikma yi tax lislaam dugal ko am yaakaar ci ne jëflante boo jëflante moom bu rafet dana tax mu dugg ci diine mbaa boog bu ci dugg ci njaboot ga ngeen di am moom ay jullit la ñuy doon bu dee ñoo xam ne barab yoo xam ne njaboot ga dafa doon yilif suñ màggee mën nañu doon lu leen neex foofu moom lu mat a moytu la di fa takk soxna yu mel noonu waaw donte nag lislaam dagal na ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa am ñetti soxna nee na kenn ki génnum néeg wasin muy laaj ba xam ne na ñeent fukki fan ak juróom benn fukki fan lu ci gën a wér ak ndax soxna si daa war a am ay wala déet. ci mazhabu Maalik de nifaas gën jaa yàggam mooy ñaari weer juróom benn fukki fan loolu mooy mazhabu imam Maalik ñaari weer mooy gën jaa yàgg waaye nag tekki wut ne da cay yàgg ak laabam moom mi ngi ci saabu nifaas ba jeexee rek ay bis gu njëkk gi mu amee doom sax bu ci nifaas bi jeexoon laab na de war a jullee ko woor daa war a am ay waaw ndax ay gi dàqoonte wut ak bokkut ak jote gi maanaam jigéen moom bu fekkee da nga am ay soxna ay lool ku ayee wéttalante ga loola bokk na ci li lislaam jublu waaye tekkiwut ne faaw da ngay mën a jaxasoo moom mu door a aye donte daa am ngànt nifaas wala xayd wala moom ngàntul wéradi du tee ak ayam da ko war a jël ndax du jaxasoo rek mooy ay gi waaye wéttalante gaag nemmi konte gaag loolu lu jublu lislaam ci la bokk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am turu jigéen wu mu jël nee na boole ko aw turam am fu mu ko bind ngir bëgg bu nekk soxnaam muy laaj loolu lu ci lislaam wax loolu njabar la njabar nit ak noob ko ngir bëgg koo takk la loolu dëgganul ci lislaam nit ki boo ko bëggee da ngay dem waxtaan ki ba ko waxtaan ak moom bu xelam dalee ci yow ay mbokkam ànd ci ñu may la ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku julli gee ba noppi ba def safa witar ndax ci guddi gi mën naa naafilewaat wala déet. waaw li gën di mooy bu fekkee daa nara naafilewaat mu mujje safa ak witar loolu mooy li gën waaye bu jullee gee def safa witar ba noppi it ci guddi gi bu yeewoo su bëggee julliwaat mën naa julliwaat moom waaye nag gënut li gën mooy muy mujje safa witar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lu am barke ak lu ñàkk barke nan lañ koy xàmmee. lu am barke day faj soxla lu mu tuuti tuuti lu ñàkk barke du mën a faj soxla lu mu bari bari kon lépp lu yàlla def barke mooy lu mu tuuti tuuti boroom ma ko yàlla def ci moom lam ci bëgg dana ko ci am ñu yàlla def barkeel lam am nga xam ne lu mu ci bëgg rek dana ko ci mën a faj lu barkeelu nag mooy mën naa bari lool bañ di ko soow waaye waxtu wu ne ka ko moom yaa ngi yëg ak aajowoom day mel ne soxla am du faju mukk loolu daal ci tënk mooy xàjjale lu am barke ak lu ñàkk barke wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ku tiim julli fajar dana ci mën a julli suba ak nee na ndax ku tiim ba noppi sañ naa fomp suuf si balaa julli. tiim boo xam ne julli naafila nga ko tiimal mëni su caay julli farata fekkoon nag julli goo xam ne farata jiitu naafila topp ci moom mën naa tiim benn tiim julli ca farata noppi toftal jokk ca naafila waaye lu mel ne julli suba nga xam ne fajar ñaar rakkay fajar ñooy jiitu moom day tiim julli ñaar rakkay fajar bu noppee tiimaat julli suba. fomp gi ne bu fekkee ne luy lore manqué sañ na ko fomp waaye bu luy lore nekkul nag xanaa taqaay bi rek moom loolu luñ jublu ci diine ji la ak jublu la nga teg sa loxo ci suuf di lay wax ne la boo xoolee sa loxo gis lu ci mën a gaañe sañ nga koo fëgg ndànk fëgg woyof goo xam ne du dindi suuf sépp waaye dana dindi yu diis yi ca nekk yu mën a lor boo ko defee sax kanam bu defee nga raay ci sa kanam loolu nag la ñu bëgg moom nga julliwaale ko
bu ca luy lore nekkut. su ca luy lore nekkee nag sañ nga dindi loolu moom wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na jox ni am xar ne ko mu yor ko te bu juree mu jël bu juraatee keneen ki jël, ak am nit am jiwu nga jox ko ab tool mu bàyyi ca ngeen séddoo, muy laaj attey ñaari jëflante yooyu benn daganu ci. bu njëkk bi di jox nit xar muy taxaw di ci liggéey, kon di ko liggéey loola wut ko ajir te li nga koy faye leerut la, ndax bu juree mu jël bu juraatee mu jël xamoo ba xam dana juróom déet, loolu lu lënt la. kon ku mel noonu boo ko dénk ma xar da nga koy fay weer wala par at wala lu ngeen juboo nga di ko fay mu yoral sam xar. bu dee tool it nag suuf kenn du ko luyee luy bàyyi ko ci suuf sa, kon yow daa am aw jiwam nga ñëw luyee ko suuf te lim lay fayee mooy lay ñoree ci suuf sa, loolu dëgganut. bu fekkoon nag ku luyee xaalis nag bu ko defee nga ne moom bu mu bay ci tool bu noppee fay ko lam koy fay jël ab toolam ak lam ci fay lépp su boobaa mu dagan, waaye suuf deesu ko luyee lu ciy génne. wallahu taala ahlam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون